xol alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal waa Sénégal tey yow la ñu àndal ndax danga dëggal sellal te jubal alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal nañ Pastef bi nga am ci sa réew day dolli ku kon yaakaar yi tasul alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal laaj jàmm yow fi moo di sa kër ndax alquran moo fees ci sa xol alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal gëm nañ ne bu la yàlla fale Sénégal dana naat suñu réew gën a dal alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal naam dana bég man ñu baax ñi di bég daray alquran fitna dootu ko dal alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal xeex ngir saw askan jëm kanam yàlla moo lay gunge ci yoon wi nga jël alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal doon jàmbaar tax ñu lay yaakaar yàlla moo lay aar na sa xel gën a dal alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal nañ ñun waa Médina Asta dëkku xam-xam atub sellal alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal ñaan tay xaar 2024 insha Allah yow la réew mi di fal alam bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la réew mi di fal ñaan tay xaar 2024 insha Allah yow la réew mi di fal ñaan day xaar 2024 insha Allah yow la réew mi di fal ahlan bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal ahlan bika ya Ousmane Sonko ahlan ahlan yow la ñuy tatagal nañ bég nañ ci gisee ak yow marhaban marhaban na la yàlla bégal nañ bég nañ ci gisee ak yow marhaban marhaban na la yàlla bégal marhaban marhaban na la yàlla bégal marhaban marhaban na la yàlla bégal lu dugal ci ay vidéo ngeen am ko